jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. dama ne la jarul sax ngay ñëw joxuma la sama numéro téléphone te duma wax ak yow ndax yéen jigéen bu taxaw rek ngeen di bañ a gis. déggal ma ko ak ñoo neex ñii lu ma gëj a gise ngi nii waaw ñi leen sant bu baax di leen gërëm parce que lii mbégte la waaw lii suñu aada ak suñu cosaan la bokk muy simb waaw gars yi dañu bëgg fay simb mais simb si ñun la bokk waaw ay gaynde gu mag gaynde gu ndaw gaynde gu jigéen ban dama déggul sabar yi dégguma tëgg yi simb bi fan la am su ma wàcc service ak ñëw man dama bëgg simb yow moom yaay gaynde gu jigéen ki nii nga solo moom taarkal la yow danga maa yeb sax nan ngay fekkee ni taxaw rek nga ne ko da ngay simbaak yu kenn xamul dama ne la man maay sa gaynde gu góor te yow dangaa yebaate sax nag déggal bàyyi caaxaan gi man caaxaan nu man dama bëgg simb man moom dama bëgg simb waxuma fan la rek 5 heures laay wàcc su ma wàccee ma ñëw seetaan si waaw te yooyu tamit si langue gi gaynde gu jigéen daawul génn ti dàqe waaw gaynde gu jigéen si biir géew bi rek lay nekk te wóorul fan yi xam nga rek coow góor jigéen yi dem gaa yi gis la foog ni góor jigéen dóor la rey la fii te fekk mooy loolu da nga doon simb rek waaw dal jege simb gi mooy gën a wóor quoi te jege langue gi waaw gaynde gu jigéen moom mosu dàqe gaynde yu ndaw ñoon dàqe mais suñu jamono moom ak seen jamono xam naa bokkul waaw simb gi moom fan la dama déggu sabar déggu ma dara dimbali ma laa la wax xanaa yow mënoo maa bàyyi yow dama ne la maay sa gaynde waaye yéen kii yebaatewul yéen waaye yow man damay gént wala yow doo gaynde nii kon réellement jigéen nga nii ak li nga sol nii ak ni nga mel nii yow dama lay bindal attestation oto yi ma taxoon génn mais yow moom damay nangu sa assurance nangu sa permis bindal attestation waaw ba pare arrêté la dama ne la su ma solul lii la laay sol tàngaay bu métti bi si biir dëkk bi te yow sax looy lijjanti lu ma sol sax yow mi sob nga de waaye bàyyil ma été moom bu doon nit wala mu am papa wala am yaay su gudda na xeex nee na solu leen neex bu ñu waxee ngeen ne été bi daa tàng yow li nga sol nii yow man xaw ma gaynde nga xaw ma jindi nga xaw ma loo doon yow li nga sol dara dasee bokkul ñàng nga ñoo yoon ngay simb yow yéen ngay simb bàyyil ti ma mbalak nii ti ma tooñ wala mu doon caméra kese lay doon lii moom mënul naturel moom parce que yow xanaa ginnoo si kër ba fa ay nit ti dox si mbedd mi ti téppati doomu jaamur yi xale boo romb téppati ko dama ne la dimbali ma laa la wax war na la ak sa yére yu ngande yooyu yow la xale nga torop yow su may gaynde yow lan nga doon nga mel ni requin lii nga tax Sénégal dee fi yomb quoi waaw lii nga tax daal dee si dëkk bi yomb waaw parce que da ngay nit ki dee ñu naan lu ko rey feebarul nangam sangam parce que sa xol mooy bon ti lakk ti tàng chaque jour nga gis loo xam ne day tàng sa xol nga koy muñ te ko muñ rek mu explose si biir nga dee parce que yow li nga sol nii ñaata nit rek nga jox feebar xol ba nga génnee seen kër ak léegi kenn xamul li nga sol yow moom li nga sol kenn xamul yow boo simul caméra kase woo wax dëgg yàlla mooy yem waaw yow arrêté la traité la yi def rek sànni la prison fàtte la fa. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.